ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ay du yam ci bopp borom Abdoulaye Faye faatu na l'observateur nañu nee nañu moo faat boppam dafa xaru Abdoulaye Faye xaritu Baye Modou Fall Boy Djiné la keroog ba ñu leen di jàpp ci Tambacounda ca la ñu ko jàppale woon moom Abdoulaye Faye sax moo doon dawal wata bi gaañi duggoon li ko diis ba tax mu xaru wute ko yéenekaay bi nee nañu wax nañu ne moo di keroog bi Boy Djiné rëccee ci kaso da ko woone ko dama soxla xaalis 60 000 Abdou Faye ne ko yoruma ko waaye maa ngi la koy lijjantil ci la woowee benn xaritam bu jigéen bu ñu naan Jeejaw abbu ko xaalis ne ko pour sama benn xarit la xarit bi sax dinaa la ko sa présenté ji bis journal bi nañu moom Jeejaw seen nas ndaw la suy liggéey ci restaurant bu nekk ca gare boo maraîcher ci la jëlee xaalis bi di 60 000 francs yónnee ko Abdoulaye Faye ndekete loolee moo ko nar a sànk ndax bi yëf yi dee dem ba ñu jàpp ñoom Boy Djiné ci la enquêteurs yi gis ci seenub enquête ne moom ndaw si mas naa yónnee gaañi xaalis ci la ko alkaat yi demee jëli l'observateur tax nañu ndem si yàlla Abdou Faye jéem na koo seetal ci évasion bi ba sonn lu nekk def na ko lu nekk wax na ko ngir bëgg enquêteurs yi génnee ndaw si di Jeejaw ci coow li waaye sottiwul ci la ko Abdou Faye ne balma lii yëpp maa la ci dugal waaye dee wuute ko moo ma gënal toog di la xool ñu lay dugal ci kaso bi ndax man journal bi nañu Abdou Faye li mu def ba jaare ca faatu njëkkoon na koo jéem section recherche toog ba mu yàgg di mbëkk miir bi ngir bëggoon a xaru ñu téye ko ba ñu leen yóbboo tribunal yi dugal leen ci kaaf bi jéemaan na ko fi jekki-jekki di mbëkk miir bi ngir bëgg a xaru gaay yi dawaat téye ko ginnaaw bi ci lañu leen defee retour de parquet delloowaat leen commissariat central bu Ndakaaru ci la tàggoone dafa bëgg a dem ci toilette yi ñu yóbbu ko mu dugg jël ak njàmpe pandar boppam xaru jaare ca faatu lise ko nañu li ñu ne Abdou Faye dafa xaru loolee taxawul ne am nañu ko dàq nee nañu ak càggante la dañu ko sàggane ba mu faatu ne talaata ci guddi ci la ko méttitu biir daaneel muy bërëngu ak batar ñu ko ci biir cellule bi di laaj gaañi sungufam si koy faj te nekk ci këram ga ca Yoff gaañi déglu wuñu ko di ko tànxamlu journalisé ko nañu am na ay xibaar yu leen xamal ne Abdou Faye faatuwul ci ay toilette waaye ci cellule am lañu ko fekk mu faatu femme de ménage di ndaw si doon nettoyé moo ko njëkk a gis yuuxu nit ñi ñëw réew mi quotidien nañu moom kay ba keroog muy sotti Abdou Faye mi ñu naan dafa xaru ak faatum am na lu ci leerul ñaareel ba moo di ku nekk ci garde à vue sa dara waruta ëmp policier wala gendarme yi la tëye source nañu ak lu ci mën di xew léegi tey mu leer ci lu yàggatul dara waa police dinañu génn baa ñu génne ab communiqué gindi nit ñi ci li xew ci faatuk Abdou Faye l'info nañu Abdou Faye mooy bu mujj bi rek waaye nit ñi ñuy garde à vue ñuy faatu ci police wala ci gendarmerie yi kenn xamul lu ñu toll journal bi ñu jàpp leen Aïcha Camara Aboubacry Dia Abdoulaye Wade Yingo Elimane Touré Dominique Lopi Alioune Badara Diop Pape Sarr ak Abdou Faye démb ñoom ñëpp ci seenu garde à vue ca la ñu faatu tali réew mi li fiy faatu ciw nit ci accident jéggi na dayo libération nañu ci benn semaine maanaam ci juróom-ñaari fan fukki doomi aadama ak ñeent faatu nañu ci l'accident ci tali bi te accident bu ñu ci dégg rek ñaare tudd nañ ci camion wala 7 places lu fi yàqu rek génnuñu ci ñu génn foo te wax ci la Sénégal mi xëy di wax ci lu ñu yàqate woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru keroog ba ñuy renouveler amicale bu faculté de droit restaurant yi étudiants yi yàqate woon caxatee ko loole ñu def journal bi nee nañu naruta sedd ci ñoom ndax directeur général bu kudd di Maguette Sène yóbbu na yëf yi ca yoon def na ñaari plainte benn mu yóbbu ca yoon ba ca des mu yóbbu ca commission de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru conseil ordre des avocats le quotidien nee nañu jël nañu dogalub suspendre provisoirement maître Abdoulaye Babou démb la dogal bi daanu ak effet immédiat maanaam fa ñu ko jëlee fa la ñu koy jëfee maître Abdoulaye Babou mel ne ku naan leen ci xët mu njëkk source waa yéen a xam waaye man li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni tàggat yaram ci la ñu jëm football ak équipe nationale bu Sénégal stade yi ne kay mi ngi ñuy wax ne entraîneur ba di Aliou Cissé am na léegi tàkk bu wér ci yan football kat ñooy nekk ci 11 ci bam record yi ne kay nañu ci 11 titulaire boobee nga xam ne entraîneur bi Aliou Cissé jàpp na ko ñaara nga ci ñoo xam ne bi ñu fekk see gaynde yi yàggul waaye fexe nañu ba bokk ci yëf yi imposer seen bopp mu di Abdoul Ahad Diallo ak Nampalys Mendy. NCA Assurance Auto Samoro Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gam lu jëm ci wàllug kilifa bu yanama ñanu tegoon loxo ca diwaanu Saloum yëpp ba nañ leen ba mu des moom kilifa ca commissariat central Kaolack ma nga fa ci garda wi la nu ko toppee rek mooy wàllu outrage di ñàkk war ma jëmee ci takk der ak lu jëm ci pipoog yeneen waaye njiital yanama Alioune Sané rafetluwul jàpp gi ca nee na kenn du ca njàkk ku mooy ki nga xamante ni mooy préfet bu diwaanu Kaolack Boy Djiné ki ñeenu jàpp ne ay complice lañu ak moom ci rëcc gi mu rëccoon ci kaso bi alxamis ji dinañu jaar ci kanamu attekat bi muy ñaareelu retour de parquet déglu gi nag Abdou Faye du ca bokk moom mi xibaar ne dafa daal di xaru ca commissariat central ab Ndakaaru gën a ko tegoon loxo ay mbokkam dinañ janoo sax tey ji ak taskatu xibaar yi ca siège bu FRAPP lay doon ci weneen wàllit ñetti garde pénitentiaire yi nga xamante teg nañ leen loxo ci rëccuk Abdou Modou Fall Boy Djiné ñoom it ñu ngi ci ñaareelu retour de parquet maître Abdoulaye Babou dogal bi tukkee ci ordre des avocats Sénégal ngir ak ajandi jëmee ci moom ndax réeru bu amoon diggam ak procureur ba ca diwaanu Njaareem substitut procureur boobee dogal joxu ko fulla genn gi ca dina def appel mu ne Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies mouvement la bu taxaw ngir ŋaañ ñu ne yorin wa moom maire Moussa Sy yore Parcelles Assainies ca fas nañ yéene taxaw ba du doon candidat ci local yi di ñëw ci technique bi Abdou Thiam
tàmbalee xibaar yi wàllu yoon ak kilifa bu Y'en a marre biig mu nga fanaan ca commissariat central bu Kaolack ci ñenu tegoon loxo yëpp ci manifester yëpp woon moom dong fa fanaan ca commissariat ba ci garda wi lañu ko toppee bokk na ci ñàkk war ma jëmee ci takk der ak pippu Aliou Sané njiital mouvement Y'en a marre moom rafetluwul jàpp gi ca préfet bu diwaanu Kaolack la ca joxoñ ñu teewlu ko Aliou Sané. fi mu ne nii mu ngi en garde à vue fi mu ne nii dañuy toppagum mbir mi xool li ciy jóge ndax ñu ngi ko doon déglu dinañu ci jokkoo ak suñuy avocat yi nga xamante ni teewe nañu mbir mi donc ñu ngi koy topp kilifa avocat bi mu ngi woon ak moom dinañu topp loolu bu avocat bi génnee ñu xool on fera le point et puis dinañu aviser bu soobee yàlla. on a des préfets malheureusement yi nga xamante ni ci dëkk yu bëri ci Sénégal ils sont à la solde du pouvoir loolu xam nañ ko le pouvoir a une telle mainmise sur l'administration territoriale de ce pays et loolu c'est vraiment dommage pour démocratie bi nga xamante ni moom la ñuy bàkkoo fépp ci àdduna loolu xam nañ ko gis nañ fi préfet wu Dakar taxawaay yi muy am ci marche yi ak ordre Macky Sall yi muy jot di ko exécuter au détriment des citoyens loolu ñëpp teg nañ ci bët loolu nag lu tax ñu bàyyi on va continuer à se battre bu bis bu yëf yi di soppi mu doon li nga xamante ni méngoo na ak sénégalais yi seen bëgg-bëgg. Aliou Sané njiital mouvement Y'en a marre réero gëwoon ak incident ci au tribunal bu Diourbel maître Abdoulaye Babou lu mu ci jëlee mooy ak ajandi tukkee ci ordre des avocats yi Sénégal réero bi ñu fàttaleel ne diggam la moom maître Babou ak substitut bu procureur Ndiarème dogal bi nag jëm ci aj gi ñeel kër joxu ko fula genn gi moom dafa jàpp sax ne faw mu daal di ci jokko ak yoon ngir ak jubbanti maître Abdoulaye Babou ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba. man maître Abdoulaye Babou lépp li ma waxoon ci coow lii teggiwu ma ci dara li tarfatal ay ni maa ngi ci dëgg du ma nangu ba keroog sama bakkan di rot du ma may nit mu wax ju tegginiwul ci Serigne Touba dama fekke ko loolu mënul am loolu nag jaawoo def ci benn dossier waaye yëfi benn dossier lu ci indi Serigne Touba constitution moo protéger sunu ngëm. léegi décision bi yow wàcc na naam sax ne yow la nga waxoon teggoo ci tarfatal ay ni waaye di nga sàmmoog décision bi. mani li ma waxoon dindiwuma ci ni tarfatal ay ni Sénégal nag dëkk yoon la décision yi su melee nii am nga droit def appel am nga droit dem sax ba cour de cassation loolu lu mu doon. j'ai fait 36 ans de barreau musuma gis lu mel nii au contraire Seydou Diaw boobu wax ju technique yi Sëñ Tuubaa kooku lañ war a sanctionné man mii Ablaye Babou je maintiens que sama bakkan bii jaral na ma ku tudd Sëñ Tuubaa ci sama kanam teg ci ay wax yu ñàkk teggin dinaa dal ci sa kaw. yow maître loo ci fas yéene def appel. li ma yoon may xam naa ko dinaa def appel ak nu mu mënti doon am naa ay seede li Seydou Diaw wax léegi ñëpp ko am xam naa ragal ni nañ ko yóbbu ci yoon pourquoi dara au contraire soo nekkee ci yoon nekkal ci dëgg. ñu daal di waxtaanee ba tey ci wàllu yoon mbiri Baye Modou Fall Boy Djiné moom nag tey jii dina jaaraat ci kanamu attekat bi mook ñi nu jàppandoor ak moom ne ay complice ki nga xamante ni nag mooy Abdou Faye du ca bokk ne ci xibaar dafa daal di xaru ci commissariat bu central bu Ndakaaru gi nu ko tegadi woon loxo waaye ñu fàttali ni njaboot gi ñoom loolee du lu leen yey fàttali ni dinañ sax janoo ak taskatu xibaar yi njabootug ndem si yàlla Abdou Faye tey jii lay doon ca siège bu FRAPP France Dégage. wàllu yoon ba tey ak COUD centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ni mu fas yéene def ñaar ci ay plainte ci ñi nga xam ni ñoo demoon rajaxe restaurant yu université Cheikh Anta Diop ne ay étudiants action pénale di kon ak kalaame ci wàllu yoon dina ca am laata loolu daañu leen jaarale ci kanamu commission discipline bu université bu Ndakaaru Khalifa Diagne lañu ci àndal directeur adjoint bu COUD ak Mohamed Diop. ñun COUD vraiment dañ ñoo tooj ñi nga xam ne dañ doon ñaxtu ci wàllu ay élections yu ñu organisé ca seen faculté ñoo gën a xam ne du COUD moom mooy organiser élections yi du COUD moom mooy joxe résultat ba tax na ay maire yoo xam ne mi ngi jóge ci ay résultats élections wala ay ñaxtu yoo xam ne mi ngi jóge ci loolu warul tax ay nit ñëw ci espace social bi fi nga xam ne COUD fa la nekk di yàq ay restaurant di yàq ay banc di yàq ay lampe di yàq sax ay gàncax ak ay li jëm ci environnement bi loolu nekk na ay mbir yoo xam ne doy na waar ñun bett nañu ba tax na bi mbir mi amee ñun ñu woo suñu service ak suñu département yi ñu concerné ne leen nañu saytu affaire bi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu bu ko defee ñun dinañ jébbal kalaame ci wàllu yoon dinañ jébbal aussi kalaame ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal parce que foofu am nañ fa ay kuréel yoo xam ne ñu ngi ko tuddee commission discipline et am nañ ay déggoo yàggul dara ak waa université bu jëm ci ne à chaque fois que ñu gis ay étudiants yoo xam ne def nañ naka su dul noonu fii ci campus social bi bu fekkee def nañ enquête bi ba xam ñan lañ bu ñu kalaamee ñooñu mën nañu leen a traduire ca conseil de discipline impact bi am na ay restaurant yoo xam ne
am na jafe-jafe mais sunu service yi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax ñoom def nañ seen kéemtu kàttan ba service bi mi ngi continuer. Khalifa Diagne toftalu ci njiital COUD bu Ndakaaru liggéey yi jëm ci tabax ay espace numérique ouvert bërëb yoo xamante ni dina gën a ñongal anam mi njànginu étudiant yi ci wàllu UVS loole ancien ministre de l'enseignement supérieur mooy daal di sàkku li nga xamante ni mooy ak baral ñeel liggéey boobe Mary Teuw Niane doon animé àllarba ji conférence forum annuel bibliothèque bu UGB bu Saint-Louis moom Mary Teuw Niane nekk jamonoy président conseil d'administration Petrosen ci yeneen di sàkku ci kilifay réew bi ñu gën a dooleel personnel jàngalekat yi daara yi kawe yi Mary Teuw Niane ak Mohamed Nabi Silla. Président taxawal na conseil présidentiel pour l'avenir de l'enseignement supérieur mu jël fukki ponk ak benn muy ay dogal ngir mun a yóbbu daara yu kawe yi ci kanam ci loolu nag la taxawal université virtuelle du Sénégal ci septembre janvier mu démarré tàmbali woon na am ñaari junni ak juróomi téeméeri étudiants tey université boobu am na juróom fukki junni étudiants donc jafe na gis université bu gaaw a yaatoo noonu te nag am na fayda ndax jamono bi ñu nekk jamono jëfandikoo jumtuwaayu jokkoo yi dooleel ko moo di espace numérique ouvert yi ñu àggale ko équipé ko ñu jox leen tamit xale yi ñu fa yóbbu ñu nekk leen ñu tolloog ñaar fukki junni ak benn junni ñu jot seen ordinateur clé internet ak connexion bi ñu tamit yokk budget yokk tamit jàngalekat yi ñu ko jox. mu nekkoon monsieur le ministre Mary Teuw Niane PCA Petrosen doon wax ci wàllu njàng mu kawe mi Fatick ak njàng mu kawe moom ba tey étudiants ya fa ci université bu Sine Saloum toogaanu la ñu amal démb di ñaxtu ci anam yi nga xamante noonu la ñuy jàngee ca daara ja muy ci dundin wi di ci wàllu pédagogie ci wàllu njàng mi ak kilifa yu nu jàpp ñoom yooyu étudiants yu université Sine Saloum ne kilifa yi dañoo dugal ak yeexte ci saafara seeni tawat Mohamed Camara mooy président amical yooyu étudiants ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby. parce que les étudiants du Sine Saloum dañoo sonn sa fi ñu toll lii di premier point bi boole na lu bëri université du Sine Saloum budget bi doyul ba mu tax amuñ professeurs yu doy mënuñ ko recruter parce que suñ ko defee université bi du fonctionner ti budget bi toll si 1,9 li nga xam ne moom lañ demandé te loolu xam ne mënut a suffire pour li nga xam ne 1,9 milliard pour li nga xam ne mënut a suffire pour problème université bi te foog ñu xam ne université du Sine Saloum ñetti campus la muy campus bu Fatick campus bu Kaolack ak bu Kaffrine fu nekk am na lu mu bon 1000 étudiants am na yoo xam ne dafa nekk le minimum étudiant du Sine Saloum war koo am te loolu la ñuy laaj moo tax ñu taxaw fi tey ñëw si université bi ñu ne ñu système LMD ngeen di doxee muy di licence master ak doctorat mu am UCAD am UGB am Assane ñu ñëw université Sine Saloum ñun ñooy première promotion bi commencé suñu étude nekk si ba licence ñu ñëw gis ñu nañu doo leen am master teguñ ko fenn parce que dafa di loo xam dafa yoon bu ñu fiy indi dafa am loo xam ne moom la ñu wax mooy que ni ay étudiants ngeen ay étudiants nag doo leen yamale si yenn yi ñun amuñu limite étudiants yi les plus méritants ñooy dem master on en est conscient mais su ma koy xeexul ma ko pour man dama koy xeex parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi nga xam dañ ko soxla dañ ko war a am loolu moo tax ñun ñuy kaas suñu master ñu defal ñu ko ci université du Sine. inspection d'académie bu Ndakaaru moom tey ci suba dina daal di jublu ci remise u prix joxem prix bi ñu duppee Miss Mathématique ak Miss Science xew wi bu 10 heures ci teewaayu maire Ndakaaru soxna Soham Wardini ak secrétaire exécutif bu conseil national lutte contre le sida docteur Safiatou Thiam. 48e promo bu CESTI daara ju ni tàggat ci wàllu tasam xibaar daanu daal di génn tey promotion boobee ñu fàttali ni ñu ngi ko daal di duppee maanaam seen ki nu ko bàyyili di parrain bi Saliou Traoré ancien journaliste bu APS naka noonu bu agence de presse espagnole ci Afrique sowu jant génnoon àddina 2018 naatango yooyu ñuy ñaan kon yooyu lijaasa doon njiglaay ci ñoom RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minute ak ñaar. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. gannaaw ndukumaan gi président Sall di waajal tournée ci bopp gànnaar bu Sénégal foofee fu ci mel ni ci Rosso gi ndaw ña ñu ngi ko fay xaar ci teeru ñu ne boo xamante ni meloog diwaan ga lañ koy jox maanaam yëkkati fa ay tawat jëm ci ñàkkum stade ca gox ba wàllu réseau assainissement ak it garage bu Rosso gi amul moo waral yëglu yooyu ndaw leerali Ali Mondel ñoo ay ndaw lañu bootu ci mouvement yu bëri yi lëmbaje jamono yi ci diwaanu Fouta ñu dippee ko Makki Ourossogui Weltaki ñoo daje woon ca place su dëkk ba ñu dippee jàkka li ñuy ñaawlu moo di jàpp nañ ni dëkk bu Ourossogui dañ ko seppi teg fële ci mbooleem grand travaux yi nga xam ne nguurub Sénégal moo ngi koy nas di ko amal ci dëkk yu mag yi lay bokk ni ci itam mere gi ñu mayal seen kilifa yi ci wàllum politique rawatina autorité locale yi ñu jàpp ni dara yitteelu leen lu dul seen carrière ci wàllum politique mu di nag ab sentiment ni dañ leen
fàtte teg fële bi nga xam ni fas nañu yéene koo exprimer ci tukki njiitu réew mi fa war a amal ci ab ñaxtu bi nga xam ne dinañ ko fësal bu baax a baax. parce que gis nañu ne Macky Sall depuis donc 9 ans ba léegi Macky Sall am na lu ñu waxoon lu ñu digoon fii boobu ba léegi suñu ko parce que waxoon na dina réfectionner stade municipal bi nekk fii si Ourossogui waxoon na dina réfectionner gare routière bi waxoon na aussi aérodrome bi dina ko defar waxoon na aussi Promoville bi ak leneen loolu yëpp kenn gisuñu ci dara te boo gisee ñu taxaw fii que pour préparer le 15 bu ñëwee dañ koy teeru ay sagar yu xonk dëkk bi dina xonk cur day mel ni tamaate loolu moom na ko xam parce que en général autorité yi nekk si Ourossogui ay politiciens la ñoom ñi ngi waajal arrivé Macky Sall à leur manière ñun aussi ñi ngi waajal arrivé Macky Sall à notre manière. moo ne sax nag njiitu réew mi di président Macky Sall mi ñuy waaj a teroo ci Ourossogui ak ay morceau yu xonk li ko fi indi bokk na ci dorteelu liggéey hôpital bu yanj bi nga xam ni liñ ci nar a dugal ci kappar ëpp na fukki milliards ak ñeent waaye itam lancé travaux yi ñeer tabaxam aéroport bu bees tax ci biir Ourossogui mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fii ci doonu Matam pour RFM. jërëjëf Ali Bandel ñu del si Ndakaaru ca Parcelles Assainies mouvement bu fa juddu ñu duppee ko Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies lanu bëgg ñu ne mooy daal di fexe ba mu bañ a doon benn candidat lanu koy sikkee ci wàllu yorin bokk na ci ñu ne manquem scanner ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ci Parcelles Assainies ak it ay jafe-jafe ci wàllu canalisation ca nawet bi daanaka teeru ci conférence de presse lanu fësalee lépp nay jàmbat Oumar Mbow mu nga fa woon. mouvement Moussa Sy doy na Free Parcelles dootuñu nangu. Moussa Sy du yeewoo Parcelles Almadies la yeewoo donc nag duñu nangu muy nekk candidat. li waral lu nu mel kontaanuñu dara ci doxalinu bile maire ci seen gox bi. fi ñu taxaw muy hôpital Mame Abdou ñu bari ñu ngi fii faatu amul scanner amul radiographie morgue bi amul climatisation tey ji boo bëggee def analyse il faut nga génn Parcelles Assainies rien ne fonctionne ici ay urgence la yoo xam ne dañ ci war a taxaw tey boo jëlee lii amoon parcelle askanu parcelle doon si jëfandikoo lépp maire bi fi ne toj na ko centre socioculturel bi ñi ko xamoon ñëpp xam nañ ne foofu complexe woon lépp fa doon am toj na ko collège municipal néew di doole yi fa lañ doon seen doom yi di jàng on avait d'excellents résultats au BFM au bac toj na ko donc nag trop c'est trop. lu yees ngañ anam yi nga xamante ni Moussa Sy mu ngi koy doxalee ci biir mairie bi Mamadou Gueye ak ñi mu àndal ne itam dinañu taxaw temm ngir xeex ak moom ci bépp activité bu mu nar a def laata ñu yegg ci élection yi. duñu nangu muy battre campagne te li mu bëgg a def dinañ ko arrêté. ñu wax nag les autorités locales muy le sous-préfet ak le commissaire nañu jël seen i responsabilités Moussa Sy du caravane Parcelles Assainies congrès ba nag la muy def grand théâtre la moom la engagé mais duñ ko permettre fii Parcelles Assainies muy dérouler. parce que rey nañu lor nañu il n'a qu'à débarrasser le plancher. mouvement Moussa Sy doy na Free Parcelles Assainies ne itam noppi na ngir gunge candidat bu munti doon ca bopp mairie bu Parcelles Assainies moo xam sax ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. 14 ans de maire zéro réalisation. RFM Parcelles Assainies Omar Mbow. jërëjëf Oumar docteur Cheikh Dieng mooy léegi ki nga xamante ni mooy mandataire général parti démocratique sénégalais ngir élection locale yi nu dëgmal moom secrétaire général national adjoint chargé des élections dogal bi tukkee ci njiitu parti bi PDS maître Abdoulaye Wade bi sàkku ci fédération ak section yu parti bi ñu proposé représentant yi parti bi ci wàllu structure yi nga xamante ni ñoo ñeel wàllu création bu bees nepp département ñeel Kër Massar moom maître Abdoulaye Wade daal di falit groupe de coordonnateurs ngir fédération bu bees boobee RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minutes ak juróom-benn. RFM Sport. sport geek Cheikh Tidiane Diagne sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar. maa ngi lay fay El Hadj Assane Gueye. bisimilah daal di ko door rek wàllu football ak 32e de finale coupe du Sénégal senior yëf yi daal nañ ko door ni ki démb fas yéene ko yëgali tey jii démb nag ca ba ñu koy door ñii di waa ñaari tali dañoo daal di am ndam seen digg ak HL bu Rufisque ñaari bal ci benn Moussa Maroun moom moo ci daal di dugal ñaari bitu ñii di waa ñaari tali génération foot moom itam daal di éliminé olympique bu Ngor ñetti bal ci benn doublé Jean-Louis Barthélémy Diouf Don Bosco équipe bu Tambacounda la moom AS Douanes moo ko fa daal di fekk daal di ko daan ñaari bal ci dara yëf yi nag ci diggante olympique bu Ziguinchor ak EJ Fatick di club bu Ligue 2 équipe bu Ziguinchor bi moom moo ci mujj am ndam gannaaw li nga xamante ne daal moo di tir au but 10-9 un but partout lañu def ci temps réglementaire bi ca Bignona FC Bignona moom Dakar Sacré-Cœur moo ko fa daal di fekk éliminé ko benn bal ci dara ASC Almami moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Stade de Mbour gannaaw lii di tir au but
4-5 la ci des na ci wàllu jogante dama lañ ko waxee dinañ ko daal yéegali tey jii ci ngoon 32e de finale coupe du Sénégal senior jogante ko mat a bàyyi xel diggante Tëngéej FC lay daal di doon ak Jaraaf bu Dakar yëf yi dañ ko daal di amal ci stade Ngalandou Diouf ni ki tey jii ci bu 16h jotee. fédération sénégalaise bu football daal na taxaw lool kuréel bi nga xamante ni daal ñoom ñoo fas yéene kon boog organiser lii di élection yi nga xamante ni ñu ngi ko dëgmal ci weeru août bi ni ki démb naka la ñu ko daal di taxawal am na ñi si dexe ñu bëri yi nga xamante ni daal seen liggéey mooy fexe ba coytu mbir mi ngir bu ko daal defee daal lépp mën a jaar ci yoon loolu nag moo di kaddu président fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor gannaaw bi nga xamante ni taxaw nañu mbir mi compte rendu bi dañ ci ànd ak Ndeye Mbour Sembène. tollu nañ ci juróom-ñett ak ñett yu nga xamante ni ay suppléants lañ yu door seen liggéey tey. Maître Seydou Diagne donc avocat. Monsieur Jean Aloys Ndiaye magistrat donc vous le connaissez. Monsieur Adama Gueye, Monsieur Abbas Wane, magistrat. Maître Aliou Sow, avocat. Maître Jean-Baptiste Kamaté, huissier. Monsieur Bounama. Ces suppléants seront de 3. En l'état des propositions de nom, il y avait Monsieur Papa Samba Diouf. Maître Yatmolo. ñi faree ci commission de recours en matière électorale bokk na ci. Monsieur Pape Mohamed Diop, magistrat. Colonel Ababakar Diop. Et le troisième membre, c'est Monsieur Abdoulaye Thiam, un suppléant à ce stade. Ndeye Dom Diouf. mu nekk ab équipe pluridisciplinaire bu ñu sukkandikoo ci njiitu fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor commission yu yees yi wareef la woon ngir ñu teg ko. am na équipe boo xam ne mu ngi foon ñoo defoon élection 2013 defoon élection 2017 defoon liggéey bu takku mucc ayib bu nga xam ne suñu élection yi chaque fois yàlla def na ci jàmm ñooñu dañ leen di bàyyi ñu quitté parce que texte bi ñaari yoon la leen may pour ñu mun a diriger commission yi nekk ci biir commission yi installé nañ leen wax leen li nga xam ne seen liggéey ci lan la war a wéeru. commission yu yees yi démarré nañ tey jii seenug liggéey lu ñu mën a jàpp nag moo di ab assemblée générale jàppandi nañ ko file ak fukki fan ak ñaar ci weeru juin bi ñu dëgmal. wàllu basketball ci wàllu góor ñi jàppale nag ni ki démb lañ doon amal lii di demi-finale coupe du maire bu Dakar final gi nag diggante Duc lay daal di doon ak AS Douane ni ki démb ci wàllu demi-finale Douane moom dafa daal di éliminé ñi di waa Union Sportive Ouakam 53-40 Duc daal di am ndam moom itam ci diggante ak ñi di waa Mermoz Basket Club 86-62 ñu daal di ko jeexaleeg wàllu handball ci jigéen ñi ak championnat d'Afrique ñi nga xam ne daal nañ ko door ca Yaoundé di capitale bu Cameroun suñu gaynde yu jigéen ñi nag ñoom démb lañ doon amal jongante seen digg ak ñi di waa Madagascar Sénégal moo leen daal di daan 42-16 gannaaw ba match bi jeexee nag ki nga xamante ni moom moo di góolu équipe bi di Ndeye Soxna Sène am na ay kàddu yu mu yëkkati ñu déglu ko ci micro lii di fédération sénégalaise bu handball. ñun moom yaakaar naa ne match bu ne ak ñu koy préparé te match bu ne dañuy jàpp ni que match bi nekkul loo xamante ne si nii dafa yomb daal donc dañuy ñëw ak concentration ak li nga xamante ne si nii coach bi moom la ñuy wax ñu def loolu yaakaar naa ne préparation yi moom moo waral ni tey ndaxte yaakaar naa ne président Seydou teg nañu foo xamante ne si nii dans 2 mois man ak Ndiolek ñu nekk fii ci France muy liggéey yaakaar naa ni lii lañ la war a répété parce que pour fay ko li nga xamante ne si nii def na ko ci ñun daal. alors yaa ngi xaar beneen match bu am solo contre Guinée nan ngeen koy waajalee. waaw boobu match bi ñu koy xaar ñun yaakaar naa ne match bu ñu gagné rek fàtte nañ ko dañuy tourné passe bi dem ci beneen match ñu koy préparé comme ni ñu préparé yeneen match yi yaakaar naa ne suñu match bi ñun ak waa Guinée nekkul loo xamante ne si nii dafay yomb parce que ñun ñaar équipe yi xamante nañu. Sénégal nag ni ki ëllëg di ajjuma lay daal di amal ñaari lu jongante mag diggante mag ñi di waa Guinée lay daal di doon Guinée googu li sax moom démb si pour le Sénégal Tunisie moo ko daal di daan 30-27 Angola moo di équipe championne en titre moom itam démb mujj naa am ndam ci diggante mag Cap-Vert 39-14 LH. jërëjëf sëñ Cheikh ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi. maa ngi leen di nuyu mbokk yi femme noire femme francophone mooy turu téere bi Agon Adom daal di siiwal ci fan yi ñu génn mu nekk professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lim ci nettali nag mooy jaar-jaaram waaye nag di ci ñaawlu manque de considération gi nga xamante ne moom la seetlu ne askan wi mu ngi koy jëmale ci jigéen ñi. Angelina Gomis moo ñu teewaloon ca cérémonie présentation téere bi ca WARC centre de recherche ouest africain. Femme noire
noir francophone di ab jooyu njàkkare libre bi nag moo ngi ñaawlu situation yi nga xamante ne jigéen ñi moom la ñuy jànkoonte lu bëri suñu sukkandikoo ci ki ko bind di Odom Agon jigéen yi nag lu ci bëri dañ leen di tegee ci ginnaaw. bu ñu nekkee man ak sama naataango ay jigéen yu tuuti ngay gis ñu nekk ci bërëb yoo xamante ne utukaayu xam-xam la te sax dafa dem ba dafa normal léegi kenn dootu layati ana lu tax fii amul jigéen. ouvrage bi nag ki ko bind moo ngi ciy waxtaanee dundam tamit ndax gamonaise bi moom nag doonoon na victime racisme. je perds mon mari à 30 ans. ma amee fanweeri at laa ñàkk sama jëkkër jamono joojee Madrid laa doon dund mais ba mu génnee àddina ci laa doog a xam réellement ne racisme lu existé la ci bërëb yu bëri foofee ca Madrid dañ ma doon accepté bu ma àndee ak sama jëkkër ndaxte moom ab tubaab la wante bu mu dëddoo gannaaw gi ci laa gis ne fu bëri daal nangootuñ ma faa accepté ndax man nit ku ñuul laa. j'étais blanchie par sa présence. jigéen dafa war a xeex ngir jëlaat place am ci société loolee di xalaatu Muniru Diallo mi nga xamante ne moo chargé woon a présenté livre bi. place bi nga xam ne que moom la war a mën a am ci dëkk bi ci ëtt bi ci kër gi lépp ñu ko koy xaare mooy ni ko moom mu taxaw temm ci xam-xamam utiliser ko ba li nga xam ne moom lépp lu koy nooti ko gàllankoor di tax du fës waaw mu fësal boppam teg ko ci xam-xam ak ci xarañ. Odum Agon nag moom àndul benn yoon ci boddeeku yu ñuy def doomu aadama yi rawatina jigéen yi nga xamante ne dañoo am der bu ñuul looloo tax moom fas yéenewul yem fii ndax écrivaine bi lu mu bëgg mooy jigéen yi nga xamante ne seen der dafa ñuul ñu gën leen a jox seen gëdd. ñu daal di wutali diwaanu Sédhiou foofee ñu ngi fa doon amal ñetti fan yoo xamante ne ñu ngi koy jagleel aada balante rawatina ci commune Diréji ca goxu Kintigru mu di initiative bu tukkee ci groupe bi di Gouja gulet ñu ko fa doon organiser nekkoon itam occasion ngir delloo njukkal artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo mus taxaw ngir daal di fësal aada googule Mamadou Mané mooy délégué général groupe boobule dañ koy déglu ci micro Max Euclide Kamfani. suñu dajee fii Kintigru mooy ñu valoriser li ñu wax aada balanti dañoo bëgg a wone que vraiment balanti yi tamit am nañu seen cosaan am nañu ay artistes ñoo xam te dañu doon woy mooy musique balafon yi mooy Mamadou Andia Mansari ak Antoine Biaye loolu moo tax ñu ne ñun tamit balanti nañu def tout ñu rendre hommage grande figure yooyu. mbokk yi fii la ñu yem ci seen chronique culture di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah. RFM li ci yéene kaay yi. NCA Assurance Auto